noonu la sëriñ bi woyalee aw yoonam ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko xamal ko ne ko am nga ndigal ci sa borom ngir nga ànd ak Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy gànnaar ginnaaw boo xamee ne itam tubaab yi yónni nañ lu tollook juróom-benn ci ay soldaat ñu gaaw sëriñ bi ànd ak moom. waxtu tusubaar la fa sëriñ bi jógee foofu nga xam ne mooy ca daaram ja di Daaru Marnaan ca Touba. noonu la sëriñ bi doxee ci njoloor gi ci naaj wu tàng ànd ak ñoom ba àgg fi nga xam ne mooy Daaru Salaam Ndaam muy Daaru Alimul Xabiir di Ndaam. bi fi sëriñ bi àggee ci waxtu tàkkusaan mu julli fa tàkkusaan fa sëriñ bi julli woon tàkkusaan boo demee ñu wan la ko dañu ko def ab làkk ca bërëb booba. bi sëriñ bi jullee tàkkusaan ba noppi nag daal di wéyal aw yoonam noonu la demee ba fa nga xam ne mooy ngaabu mu daal di fay fanaan bi mu fanaanee ngaabu nag ba xëy daal di jubali fi nga xam ne mooy njaareem di Jurbel noonu la sëriñ bi wéyalee aw yoonam ngir dem fa nga xam ne mooy Jurbel. noonu la sëriñ bi ñëwee Jurbel waaye foofu nag ak wuute am na fa ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy nettali histoire sëriñ bi am nañu ak wuute ci bi sëriñ bi ñëwee Jurbel ci jamono boobu. wax nañ ne bi mu fa agsee dafa yendu fanaan fa am ñenn ñu wax ne sëriñ bi yenduwu fa fanaanu fa maanaam dafa jaar ci kër commandant bi. bi mu jaaree ci kër commandant bi daal di koy signal ay kayit maanaam ay papier yoo xam ne mooy wane ne sëriñ bi jugee na ci canton bi dem ci beneen canton maanaam jugee na ci région de Diourbel ngir dem région de Saint-Louis ngir dem région de Ndar. biñ ko signalee kayit yooyu nga xam ne moo koy génne ci région bi noonu la sëriñ bi daal di génnee ci région boobu di Diourbel daal di jaar nag bi mu jugee Njaareem daal di jaar yoonu Touba Toul boobu dëkk boobu di Touba Toul tuddul woon Touba Toul rek la ko séeréer li daan woowee waaye bi fa sëriñ Gaawaan ñëwee ci la ko tuddee Touba Toul. sëriñ bi nag jaaraat na ci dëkk yu bari ci dëkk yu ndaw waaye noonu la sëriñ bi wéyee aw yoonam ba àgg fa nga xam ne mooy Tiwaawan. bi mu àggee Tiwaawan nag moom fa àgg waxtu guddi ba mu àggee mu jël fa saxaaru guddi ngir dem fa nga xam ne mooy Ndar. sëriñ bi moo ngi àgg Ndar bisub altine am na ñu wax ne itam bisub talaata la fa àgg waaye ma nga fa àgg altine fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum 1903 tombeek ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmmu. sëriñ bi mu àggee Ndar waxtu suba teel moo ngi wàcc ci gaar bi mu àgsee ci gaar bi ma nga fa fekk Cheikh Sidiya mu taxaw di ko xaar Cheikh Sidiya Baba dal di koy teertu sëriñ Touba Xaadim Rasul daal di ànd ak Cheikh Sidiya ñu jëmali ci kër gouverneur général bi nga xam ne moom lañ daan woowee borom Ndar. bi ñu àggee këram waxtu suba teel ñoo ngi fekk soldaar si ak lenn ci kilifay arme bi ñu taxaw di màggal drapeau bi ak estate bi. bi ñu àggee kër gouverneur Cheikh Sidiya daal di jubal ngir nuyu gouverneur waaye sëriñ bi moom bi mu ñëwee ba agsi gis ñu taxaw di màggal statue bi ak drapeau bi sëriñ bi dafa mel ni ku mer rek daal di wane ginnaaw wëlbati ko wan leen ginnaaw. ñoom nag bi ñu gisee sëriñ bi def loolu ñu daal di mer loolu gouverneur bi nag daal di mer daal di wax Cheikh Sidiya ne ko waaw ana kii li tax muy def lii moom lan moo tax muy wane ginnaaw. lu toll ni suñu drapeau bi ñu koy màggal nga xam ne drapeau bi lu màgg la ci nguurug France mu ci wane ginnaaw ana lu waral loolu demal nga wax ko mu ñëw ànd ak ñun ci li ñuy def. bi tubaab bi waxee loolu Cheikh Sidiya ñëw dal di waxtaan ak sëriñ bi négocier ak moom sëriñ bi dal di koy xamal ne ko jarul sax ngay sonn lii moom duma musa wan kanam li nga xam ne moom mooy drapeau France bi ak seen statue yi duma musa def loolu. waaye bi nga xamee ne Cheikh Sidiya dellu na ci tubaab bi daal di koy gëdd Cheikh Sidiya ñëwaat ci sëriñ bi ba muy ñetti yoon noonu nag sëriñ bi daal di wax ak Cheikh Sidiya ne ko mën na maa jàkkaarloog drapeau bi waaye ci sart lay doon waxal tubaab bi ne ko bis boo xamee ne wëlbatiku naa ba jàkkaarloog drapeau bi lu ko tàmbalee bis ni ki tey fii lay jaaree nag nguurug France ak seen drapeau bi daal di daanu daal di nësëx daal di fay ba ilaa yawmi diin waaye su fekkee bàyyi nañ ma sama coobare ma bañ a jàkkaarloog drapeau bi nag nguurug France ak seen gouvernement bii mën nañ fay des ba waxtu woom soobee suñu borom. bi nga xam ne sëriñ bi wax na loolu Cheikh Sidiya wax loolu tubaab bi gouverneur daal di wax Cheikh Sidiya ne ko waxal sëñ bi nekkoon na ko bàyyi jaratul muy jàkkaarloog drapeau bi maanaam bi leen sëñ bi choisiré lan la ñuy tànn ci ñaar yooyu ñoom dañoo tànn li nga xam ne mooy menace bi leen sëriñ bi menace ñu tiit daal di ne nañu bàyyi bu sëriñ bi jàkkaarloog drapeau bi
la waral loolu nag mooy tubaab bi ci boppam ñoom xam nañu sëriñ bi Cheikh Sidiya moom moo am kumpa ci sëriñ bi waaye tubaab bi ñoom amuñu kumpa ci sëriñ bi ndax ñoo ko yóbbu woon xam nañ ko bu baax. noonu nag ginnaaw boo xamee ne tubaab bi màggal nañ drapeau bi ba noppi ba jotaay boobu daal di tas sëriñ Touba ak Cheikh Sidiya daal di dugg ci biir bureau bi nga xam ne mooy gouverneur général bi ñu daal di fay xaatim daal di fay signé décret bi nga xam ne mooy génnee sëriñ bi foofu ca Ndar wane ne sëriñ bi boole nañ ko ak Cheikh Sidiya ànd nañ génn nañ dëkk bi dem nañ fa nga xam ne mooy gànnaar noonu la ñu signé décret boobu sëriñ bi ak Cheikh Sidiya daal di ànd Cheikh Sidiya yóbbu ko ca kër gi nga xam ne fa la daloon ca Ndar ñu daal di fay fanaan ci kër googu bu ñu xëyee bisub talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum 1903 tombeek ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmm boobu lañ fa jógee jëmal fa nga xam ne nag moom mooy Mauritanie di gànnaar noonu la ñu déparé Ndar daal di jaar fa nga xam ne mooy Dagana bi ñu jaaree Dagana sëriñ bi fekk na fa sëriñ Ahmadou Diop di wayjuru sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Cheikh Diop noonu la ñu jógee Dagana jaar fa nga xam ne mooy Gaaya noonu la ñu jaaree Jukko daal di yéeg ci gaal gi daal di jéggi ndox mi jëmali fi nga xam ne nag mooy gànnaar di Mauritanie. bi ñu àggee Mauritanie nag sëriñ bi ak Cheikh Sidiya fekk ñoo àndoon ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon sëriñ bi nag di laxas ak a tekki maanaam di màng comme ni ko naar yi di defee daal di jël nag li nga xam ne mooy aada naar yi ci niñ koy doxalee ci laxas ak tekki maanaam Mauritanie amul bëriwul ndox bëriwul li nga xam ne itam mooy am ñax ndax suuf si dafa bëri lool waaye fu ñu dem rek foo xam ne am na ndox ak ñax ñu wekk ñi yeewi seen jur yi daal leen nàndal foofu daal di fay naan dund fa ab diir bu foofa jeex ñu jógee fa dem feneen foo xam ne am na ko noonu lañu toppee seenu yoon di laxas ak a tekki ba àgg ci dëkk bu ñuy wax Sarsara sëriñ bi nag diirub muy ànd ak Cheikh Sidiya fépp foo xam ne dem nañ fa ba war faa jógee rek ba nekk ci wàccaay gi jógee fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina feeñu sëriñ bi jox ko ndigal ne ko am nga ndigal sa borom ngir nga ànd ak Cheikh Sidiya mën a jógee ci bërëb bii moom daal du jógee ci benn bërëb lu dul dafa am ndigalu borom bi waaye nag bi nga xamee ne àgg nañ Sarsara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñuwu ko wax ko dara ba tax na bi ñu fa amee ab diir nag ba war faa jógee ci la Cheikh Sidiya daal di soññee sëriñ bi ngir ñu jógee foofu nga xam ne mooy Sarsara dem feneen sëriñ bi nag daal di jox Cheikh Sidiya ngànt ne ko man am naa wàccaay mënumaa dem Cheikh Sidiya daal di wax sëriñ bi ne ko dinaa la muñal ñetti fan bi mu muñalee ñetti fan sëriñ bi ba ñetti fan yooyu jeex mu soññaat sëriñ bi ngir ñu dem sëriñ bi jox ko ngànt mu muñalaat ko yeneen ñetti fan muy juróom benn fan bi mu soññaatee sëriñ bi joxaat ko ngànt xamal ko ne ko awma ndigal lu jógee fii ci noonu nag la Cheikh Sidiya daal di muñalaat sëriñ bi ñetti fan yu mujj yi ba muy juróom-ñeenti fan muy ñett bi ko Cheikh Sidiya muñalee loolu nag ba nga xamee ne sëriñ bi ci boppam jox na ko ngànt xamal ko ne ko moom daal am na wàccaay ndax amagul ndigal jógee foofu Cheikh Sidiya nag daal di wax ak moom ne ko nag su ma la bàyyee fii nag na la wóor ne yaa ngi ci danger te it nag bis bu la fi tubaab bi fekkee loola dal rek yaa ko teg sa bopp ndax na la wóor ne man maa la garanté woon sa diggante ak ñoom man maa doxoon sa diggante ak ñoom garanti la léegi nag su fekkente ne yow toog nga fii lank na doo dem su boobaa itam na la wóor ne bu la fi tubaab bi fekkee lu ñu la def rek yaa ko teg sa bopp te itamit na nga xam ne li ma doon bañal itam mën na laa dal mooy dama doon ragal rek ñu génnee la yóbbu la fu sori fu mel ni Madagascar te su boobaa itam mën nañ la faa yóbbu waaye sëriñ bi daal di wax Cheikh Sidiya ne ko la ma la waxoon laay delluwaat man lépp lu may def day dëppoo ndigalu sama borom su ma amoon ndigal ci dem Madagascar sax dama fay dem waaye damaa amul ndigal jógee fi ma nekk moo tax ma toog fi noonu nag sëriñ bi ak Cheikh Sidiya daal di xaqante foofu noonu ba Cheikh Sidiya daal di mer noonu la meree nag daal di ne ko daal di gedd nag daal di ne man maa ngi dem noonu la Cheikh Sidiya daal di waajee ab wàccaayam ngir dem continuer aw yoonam bàyyi sëriñ bi foofu ca Sarsara noonu itam naar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Sidiya ñoom nga xam ne dañoo am kumpa ci sëriñ bi ndax ñoom dañoo foogoon ne sëriñ bi taalibeeb Cheikh Sidiya la comme ñoom ñu daal di wax sëriñ bi ne ko yow day jaaxal nga ñu yow ak ni nga amee xam-xam ak ni nga baaxee ak ni nga mokkee ak ni nga sellee ndax naka la sëb sëriñ di digalee mbir ba noppi nga koy gàntal bi ñu waxee loolu sëriñ bi nag sëriñ bi daal di tàngoor daal di wax ne yéen de yéen a am kumpa waaye seen sëriñ Cheikh Sidiya amul kumpa ne man araam na ci man may wékku ci kenn wala may wéeru ci kenn ku dul yàlla ak yonent bi
ñoom ñaar rek ñoo ma xajoo te ñoom ñaar rek ci laa wéeru. noonu nag la jotaay boobu tasee naar yi daal di dem seenu yoon bàyyi fa sëriñ bi foofa ca Sarsara. sëriñ bi nag loolu mu leen wax di lu dëggu loo xam ne bind na ko ci bayit ci xasidaam mooy ne yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñooy sëriñam waaye wéeruwut ci kenn. ndax sëriñ bi bind na ci xasidaam aw bayit wuy dëggal loolu mu wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. mu ne képp koo xam ne am nga wilaaya ci sunu borom xam nga ne bu baax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ. te loolu moo ngi ko wax ci jamono yi nga xamee ne jéggi na nitu yàlla yu bari, jéggi wirdu yu bari, jéggi itam lu bari ci ay tolluwaayu waliyu yi yéeg fu kawe ca ba muy door ci la bindoon bayit woowu. waaye laataa sëriñ bi di tàggoo ak naar yi tamit defoon na ak maslaa gu rafet seen diggante ak ñoom ndax daf leen bindoon benn bayit xamal leen ne leen su ma amoon la ma gënal sama biir xol day damay des ak yéen di nekk ak yéen fu ngeen mën a nekk waaye yéen seen bëgg-bëgg ak sama bëgg-bëgg dafa wuute ndax yéen seen bëgg-bëgg dafa aju ci ñax rek fépp foo xam ne ñax am na fa da ngeen fay dem mu ñax ma jeexee ngeen jógee fa. man nag sama bëgg-bëgg dafa aju ci ndigal fépp foo xam ne jox nañ ma ndigal ma dem fa laay dem waaye fépp foo xam ne itam wax nañ ma bu fa dem duma fa dem loolu rek mooy li ma tàqale ak yéen. noonu nag la sëñ bi rafetalee digganteem ak naar yooyu muy waa kër Cheikh Sidiya yi. boo demee ji téere bu ñu wax Minanul Baaxil Xadiim bu sëriñ Basiiru mu nettali lu bari ci histoire sëriñ Touba ci lu leer ci lu wóor ak Irwaawu Nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñaari téere yooyu dëggal nañ ne foofu ca Sarsara ñetti mbooloo fekk nañ fa sëriñ bi. ñetti mbooloo yooyu fa fekk sëriñ bi nag ñett ñii ñoo fekk sëriñ bi. benn mbooloo bi mooy ñoo xam ne dañuy ñëw di laaj sëriñ bi xam-xam boo xam ne daf leen a lënt te dégg nañ sëriñ bi muy boroom xam-xam bu mag. beneen mbooloo bi di ñoo xam ne dañoo contrôle sëriñ bi bañ ko ñëw ngir xarab ko. beneen mbooloo bi di mbooloo moo xam ne ñoom dañoo déggoon sëriñ bi bëgg ko lool amoon cofeel ak yaakaar ci moom ak wóolu ko ngir jébbalu ci moom. waaye ci téere yooyu nettali nañ ne ñetti mbooloo yooyu ku ci nekk sëriñ bi jëflante na ak yow ba nga wax ne ñun ba ñu dalee jëflante ak nit ku baax ak nitu yàlla ba tey mosuñoo jëflante ku baaxee nii ku amee xam-xam nii waaye ku amee ab yar akub dal ku mel ni sëriñ bi. su dee koy laaj xam-xam nga sëriñ bi jaaral na la ci yoon woo xam ne wan na la loo doy sëkk ci xam-xam ba tax na da ngay daal di ub sa gémmiñ daal di noppi ba li nga bëggoon a xam doy na la sëkk ci li la sëriñ bi wax. su dee koy dingat nga nag sëriñ bi wan na la njëkk ak mbaax goo xam ne amatoo fenn fooy taxaw ak foo mën a jaar ngir dingat sëriñ bi. su dee koo xam ne dangaa ñëw ngir jébbalu ci sëriñ bi wan na la yoonu jub wuy tegu ci siraatal mustaqim boo xam ne boo ca jaaree da nga àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala. ca Sarsara googu nag xeet bi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ci ay naar muy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Boydax ak ay mbokkam bokk ci xeet bi ñuy wax Dawla Aaj ci Bani Daymaan ñoom ñoo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi. loolu moo tax sëriñ bi bind bayit yi. من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من الأرض أنه فيه حجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرقسدوا زيارة الفرق دارين أو سارا. sëriñ bi moo ngi wax ci bayit yi ne maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moo def Bani Daymaan ñu ñëw jébbalu ci man di samay ansaar comme ni nga xamee ne noonu la ko defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee Makka dem Madina Banu Najaar bi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon jébbalu ci ñoom nekk ay ansaaram. mu ne kon sant naa sunu borom tabaaraka wa taala bi ma sàkkalee ci xeetu Seydina Muhammad ay ansaar yoo xam ne ñoo ngi ñëw di ma dimbale fii ci biir gànnaar. mu daal di ciy tegaat ci bayit yi mu daal di wax ne képp koo xam ne nag jógee nga fu sori ñëw fekk ma fii ca Sarsara ngir siyaara ma na la wóor ne sunu borom teqali na ma ak ki bàkkaar waaye yow it dana la teqalee ki bàkkaar dox na sama digganteeg lépp luy waral may def bàkkaar waaye dana dox sa diggante ak lépp loo xam ne
dina tax ngay def bàkkaar. ba tax na foofu sëriñ bi defar na fa ay nit ñu bari ñoo xam ne ba ñu fa jógee dañoo nekk ñu kawe ñu màgg ci seen borom. foofu ca Sarsara xew-xew yu bari xew na fa lenn ci borom xam-xam yi nekkoon ak sëriñ bi am na ci ñoo xam ne dëggal nañ leen leetar boo xam ne sëriñ bi bindoon na ko buy wax ne képp koo xam ne fekk na ko foofu di gànnaar sunu borom dana ko jéggal te it dana nekk ko kawe ci borom bi. waaye itam képp koo xam ne itam am nga yéenay ñëw te mënoo ñëw ak képp koo xam ne mën ngaa ñëw te yow yaa bëggut a ñëw ndax bëgg mooy sama ndigal yow mi am yéenay ñëw di nga ko rawee ba faaw. waaye foofu itam ca Sarsara xew-xew yu bari xew na fa ndax wax nañ ne toogoon nañ ay jamono yoo xam ne métti woon na loolu ca daara ja foofa ndax lu ñu dundee daanaka sax amuñu ko. ndax am na bis toog nañ kër ga la fa nekkoon ci mbooloo ëpp na juróom ñetti fukki nit ci ñoo xam ne ñoo jóge woon ca réew ma nekk ay nit ñu ñuul ñëw fa nga xam ne mooy ca daara ja nekk ci sëriñ bi bokkul ak ña fa nekk nag nga xam ne ñoom ay naar lañ jébbalu ci sëriñ bi nga xam ne mbooloo mu takk lañ te benn saako pepp képp moo fa des ci la ñuy dundee ndax la ñuy dundee lépp jeex na te benn saako pepp boobu ñoom ci lañu war a dund ñoom ñëpp nga xam ne bu ñu xëyee dañ lay jox benn ngëbu pepp soo koy yëy yaa xam noo koy def yaa xam boo paree naan sa ndox toog mu nekkoon natt bu yéeme boo xam ne itam wàccoon na ci seen kaw ca nekkuwaay boobu ca jamono boobu nga xam ne saako pepp boobu dund nañ ci benn fan ñaari fan te ñetteelu fan ba mu jeex. sëriñ bi nag jamono boobu digle woon nañu defal ko fa benn mbaar ca digg kër ga mbaar moom nag fa la sëriñ bi di xëy bu jullee suba ba noppi ñëw toog fa murit yëpp ñëw wër ko gis gi ñuy gis sëriñ bi ak dégg bi ñuy dégg kàddoom muy waxtaan ak ñoom boole ci di jàng loolu day neex ci ñoom neexit woo xam ne moo leen di jàpp ba dootuñu yëgati xiif wi. noonu la ñuy nekkee ak sëriñ bi bu xëyee génn ñoo toog ca mbaar ma ñu nekk fa ba tisbaar sëriñ bi jiite leen ñu julli suñu noppee ba li nga xam ne moom mooy tàkkusaan ñu nekkaat fa ba tàkkusaan ñu julli ñëwaat bu ñu ñëwaatee nekkaat fa ba timis ñu julli su gee jotee bañ julli ba noppi sëriñ bi daf leen di jox ay dog ñii ay xasida ñii alxuraan ñii lenn ci ay turu yàlla ñu koy jëfandikoo maanaam di ko wirda di ko jaamu sunu borom loolu mooy dox seen diggante ak xiif loolu itam mooy defar seen ak ruu. nekk nañ fa ci diir boobu wax nañ ne dund nañ ko diirub ñett jàpp ñeenti fan ba jàpp juróomi fan ci bekkoor boobu nga xam ne toog nañ fa dara lu ñu dundee amu fa. am na fa itam ci diir boobu magum murit bu fa ñëwoon ku ñu wax Mouhamadou Mokhtar Mbaye. Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu ñëw na fa ca ñeenteelu fan boobu nekk fa ak gan bi sëriñ bi génnee ci biti comme ni nga ko baaxoo defee ngir waxtaan ak murit yi bi mu ñëwee toog daal di laajte daal ne waaw ndax amu fi ku fi ñëw nekk fi ak gan goo xam ne àndaale na lu ñu mën a dundee ñu ne ko déedéet. mu ne waaw ndax amul ku nekk ci yoon bi di ñëw ngeen dégg ko muy ñëw te muy indaale ak dund nekk ak gan gu war a ñëw bi mu waxee loolu murit ne ko ba tey dégguñu ko de sëriñ bi daal di muuñ bi mu muuñee nag Mouhamadou Mokhtar Mbaye boobu daal di koy joxar bi maanaam daal di wax ak sëriñ bi ci anam bu yéeme. jëlee nañ ci sëriñ Amsatu Jaxate nekkoon kenn ci mag ñi mu nettali ne Mouhamadou Mokhtar Mbaye moom li taxawoon mu ñeme sëriñ bi ba joxar bi ko di wax ak moom ci anam boobu. mooy moom dafa bokkoon ci njëkk a jébalu sëriñ bi wax nañu sax moo njëkk a jébalu sëriñ Adama Gueye waaye nag moom njëbalam daf koo nëbboon fësalu ko woon dafa yemoon ci digganteem ak sëriñ bi ndax moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye bokkoon na ak sëriñ bi daara ju mu doon jàngee bi sëriñ bi di jàngee ci waajuram Maam Mor Anta Sali moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye nekkoon na fa nee nañ booba la jébalu woon ci sëriñ bi kon loolu nekkoon lu yàgg. yow murid bi dëkk Touba war ngaa xam Mouhamadou Mokhtar Mbaye mooy kan su fekkee da ngaa nekk Darou Khoudoss mooy wayjuru Baye Gallo Mbaye mi nekkoon Darou Khoudoss su dee Darou Salaam moom mooy wayjuru Baye Babacar Mbaye mi dëkkoon Darou Salaam ñu daan ko wax taalibe borom gaawaan moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu mooy seen wayjur. moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu daal di joxar bi sëñ bi daal di ne ko yow day jaaxal nga ma ba muy ñetti yoon sëriñ bi daal di koy xool ne ko waaw ana nan laa la jaaxalee Mouhamadou Mokhtar mu ne ko damaa xam ne boo demee Daaru Marnaan fekk fa Ibra Faati këram nga moo dàq tabaski te xewalee yaa ko jox nga dem gaawaan fekk fa Cheikh Anta këram nga moo dàq tabaski noos gu rëy fa am te yow yaa ko jox nga dem nag ca sa jàmba sa donga ba Ibrahima Fall këram nga moo dàq tabaski te yaa ko jox ana nan nga mën a sàkkee ñoom ñëpp defal leen xéewal yooyu ba noppi nag nekk fii di toskare te nga mën koo faj te fajoo ko loolu nga ma jaaxalee. ci noonu nag la sëriñ bi daal di tontu
taalibeem boobu nga xam ne taalibe bu dëggal la muy Mouhamadou Makhtar Mbaye bi mu ko tontoo daal di ne ko yow Mouhamadou Makhtar ñooñu dey la ñu yor man maa leen ko jox ndax wóor na ne man maa ko liggéey ci sunu boroom ba am lu tolloog teraangay àddina ak teraangay àllaaxira moom la ñu yor te it li ñu yor sëñ bi daal di koy misaal ne ko loolu ñu yor dey ku ma ci gestu dama lay dolli te itam ñoom xam nañ bu baax ne la ñu yor maa leen ko jox mu ne ko te it gisaguñu dara ndax lépp dina ñëw mu misaal ko ci géej goo xam ne dafa am ndox mu bari ba noppi ay jëmm jugee fa ñëw jël ay ndab tànk ci géej gi gis nga ndab yooyu la ñu tànk ci géej ga yàqul dara ci ndoxum géej gi bari gi mu bari mu misaal ko ci li mu yor ak la nga xam ne moom la mbokki taalibe yooyu ak mbokkam yooyu ñu yor ci barkeem sëriñ bi misaal ko ci loolu sëriñ bi daal di fay wax ak sëñ Mouhamadou Makhtar Mbaye wax yu yéeme ci ab liggéeyam foofu mu xamal ko ne ko sama liggéey mat na ca ba ma jugee ca géej ga waaye na leen wóor ne lii may liggéey fii liggéey bii ak coono bi ak toskare bii may daj fii nga gis nii ne la wóor ne bokk na ci li leen di dimbale ëllëg yawmal xiyaam maanaam lii waral seenu texe yéen murit yi yéen taalibe yi ndax sëriñ bi wax na fa wax ju yéeme ak jotaay bu yéeme sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu nettali na ne ginnaaw jotaay boobu sëriñ bi dafa woolu ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon ci ay taalibe ñëpp ñoo fa nekkoon ci ay taalibe yëpp sëriñ bi dajale leen ngir waxtaan ak ñoom ci mbir moo xam ne mbir mu yéeme la bi mboolem murit yi dajaloo sëriñ bi daal di leen wax ne leen dama leen a bëgg a wax sama bopp na leen wóor ne man sama liggéey mat na ca géej ga waaye coono yi nga xam ne ñoo ngi koy daj yéen a tax ndax bis penc buñ ca àggee ba nit ak jinne ak malaaka yépp teew bu keroogee bépp yonantu bu yàlla yónni saw nit danañu ñëw poñe la ci tiis wa nga xam ne moo fa am ci tàngoor wa ak jant bi ak ñaq bi ak coono yi ci taxawaay bu yàgg boobu métti lool ñëpp jaaxle bu keroogee bépp yonantu saw nit daañu la poñe ne la ba ñuy nekk ci àdduna da nga ma daan digal may def nga may tere may bàyyi te la nga ma daan digal ma koy def ak la nga ma daan tere ma koy bàyyi yépp bisub tey bii moo taxoon su fekkee nag la nga daan woote dëgg la wax ci defal intervention sa diggante ak sa borom ngir mu musal ñu mën a mucc su fekkee nag li nga doon wax dara du ci dëgg yàlla yónniwu la na la wóor ne kon lépp lu ñu la defal dégg na ko fay noonu nag li yonent yëpp di jaaxle ci mbir yooyu yonent yi daal di wax seenu nit ne leen ñun nag la ñu doon woote dëgg la yàlla moo ñu yónni waaye bisub tey bii bis la boo xam ne man sama bopp daf may doy sëkk ndax wóor na la am na lenn lu dox sama diggante ak sama borom loo xam ne lu ma jëf la loo xam ne daal kersawu naa taxaw ci kanam sunu borom naan damay ñaanal kenn intervention balaa maa tal kenn dinaa tal sama bopp nga xam ne ku nekk ci ñoom sa bopp ngay tal noonu nag la yonent yi dajaloo ne nañ dem ci maam Ibrahima moom mi nga xam ne mooy sangub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moom la waxoon topp leen moom la ko waxoon ne leen topp leen seen yoonu maam Ibrahima noonu nag la yonent yëpp dajaloo ñëw ci maam Ibrahima ngir mu def intervention digganteem ak boroomam taxawaay bu yàgg boobu ba jaam ñi mën a libéré wu kuy dugg àjjana waaye kuy dugg safara noonu Seydina Ibrahima alayhi salaam daal leen wax ngeen dëgg man la yàlla waxoon topp leen seen yoonu maam Ibrahim man la yàlla waxoon loolu te yàlla ma ngi ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne man la defoon ab sëriñam te it mooy seen sang noonu nag la Seydina Ibrahim ànd ak ki nga xam ne mooy Noohin ak Muusa ak Iisa ak yonent yëpp jiital ñett ñooñu moom Seydina Ibrahim ñu ànd dem ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu demee ñu ngi ko fekk ca parasol bu ñuy wax liwaawul hamd parasol boobu nag sedd guy la def ànd ak bànneex lépp lu ñuy xalaat ci lu neex rek am na fa ndax parasol boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma fa nekk sax yëgul ne coono ak fitna nit ñaa ngi koy dund ndax neexaayu parasol boobu bi ñu ñëwee ñu daal di fëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko pëkk daal di koy fëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg ñu ne ko demal nga wax ak sa borom ngir mu dimbale ñu xettali ñu ndax kat gaa yi poñe nañ ñu te jaaxle nañ te yaa di sunu yonantu kon yow la ñu yaakaar nga dem ci sa borom nga wax ak moom mu yërëm ñu te yërëm gaay yi jéggal ñu te jéggal gaañ yi mën ñoo libéré ñu dellu ci suñu nekkuwaay yi noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jóg daal di leen wax ne leen man day foogoon naa ne benn coono ak benn fitna amu fi ndax yonent bi fa mu nekkoon muy liwaawul hamd dafa neex lool noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wëlbatikoo ngir jëm ci boroomam jan ak moom ngir ñaan ko njëkk ci ñi nga xam ne
ñooy yonent yi ak xeet yépp. sëriñ bi nee na bu keroogee bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne allahumma irham ummati daal di ñaan sunu borom ne ko allahumma irham ummati yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga yërëm sama xeet ca la ñuy yërëmaale noohin ibrahim muusa ak isa ak seenu xeet. te loolu sëriñ bi moo ngi ko bind ci xasidaam bu ñuy wax mimiya. sëriñ bi ma nga fa bind ci aw bayit ne yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima. sëriñ bi ne bis bi nga xamee ne noohin ak isa ibnu mariama ak muusa ak isa ak yenentu yi leen jiitu woon ñoom ñëpp dañuy wax seenu xeet ne leen ñun suñu bopp dañu tal. nee na bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp mooy am set ci boroomam goo xam ne dina mën a jóg taxaw ne ko boroomam yërëmal sama xeet irham ummati yi. sëriñ bi nag daal di wax ne su keroogee sunu boroom taala ko taala dana yërëm yonent yooyu ci baatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ci yërëm yonent yooyu ak seenu xeet ña nga xam ne war nañoo texe. waaye su boobaa itam àdduna bi yëpp maanaam xeet wi yëpp dañuy taxaw mbindeef yëpp dañuy taxaw ci ñaari xaaj. bu ñu attee ba noppi ñi nga xam ne safara yey na leen ñooy taxawee nële ñi nga xam ne nag ñoom safara yeeyu leen maanaam ñu war a dugg àjjana taxawee nële te ña safara yeey nga xam ne ñu war a dugg safara lañ te ñooñu la ñuy rëmm. su boobaa nag rëmm mi daal di tàmbali. Ababacar Saddiq radiyallahu anhu tàmbalee rëmm moom itam ci moom la ñuy tàmbalee ci xeetu yonent bi bu daal di rëmm ba jeexal tàkk. su noppee Seydina Ousmane topp ca daal di rëmm ba jeex tàkk. su noppee Seydina Ousmane moomu buy rëmm dana rëmm ba rëmm waale xeet wi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dana leen rëmm te waroon nañoo dugg safara te loolu it muy lu wér lu ñu bind. su noppee ki nga xam ne mooy Seydina Omar dana rëmm moom itam ba jeexal tàkk. su noppee itam Seydina Aliyu karamallahu wajhahu moom it daal di rëmm ba jeexal tàkk. su noppee waa ahlu Badar ñoom it danañu rëmm ba jeexal tàkk. su noppee malaaka yi nga xam ne ñoo teewe woon ahli Badar daal di rëmm ñoom it ba jeexal tàkk te Seydina Jibril jiite leen. bu ñu noppee taabihiina yi ak siddiqoona yi ak soodaaw yi nga xam ne ñu texe lañ te itam yàlla may ne leen ñu war a ràmm ña ca war a ràmm ñëpp danañu ràmm. suñu noppee nag ñu tàmbalee ràmmwaat tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy borom jamono yi ak wàllu yi nga xam ne war nañoo ràmm. su boobaa nag ku ca war a ràmm ci ñoom danañ la woo ba nga jug taxaw ñu ne la joxoon nañ la dooley sàngam nga doon liggéey nangam ak nangam ànd ak saw nit ñi nga xam ne toppoon nañu la. su boobaa su dee la nga yoroon yàqoo ko da nga jug taxaw commencé di ràmm. sooy ràmm nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañoo taxaw ci sa wet moom mi nga xam ne moo nekkoon saw sang ci moom nga daan liggéeyee di la tagg di la joxar bi di la tagg ba tagg yonent boobu sax moo lay dàqal ràmm gi ngay ràmm. maanaam nga duggoon nga bañoon a dugg safara maanaam taggu yonent boobu nga bañoon koo dégg dugg safara sax moo la koy gënal ndax neex gi muy neex sa biir xol. su boobaa borom jamono yi ak wàllu yi danañu rëmm te ña ca war a rëmm danañu rëmm ba jeexal tàkk. waaye te ñoom nag képp koo xam ne woo nañ saw tur nga taxaw te nga xam ne waroon ngaa rëmm amoon nga garaat bi te fekk sa liggéey yàq nga ko. su boobaa itam buñ ne la yow ña la toppoon ñëpp te nga waroon leen rëmm mënatoo leen rëmm ndax liggéey ba nga doon def yàq nga ko. su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana taxaw di la tànc maanaam di la ŋàññ di la xarab ba xarab googu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xarab sax maanaam nga dugg safara te bañ koo dégg moo la koy gënal. noonu la jotaay bi demee foofu. waaye su boobaa nag bu wali yi ak borom jamono yi ñëwee ba turu Serigne Touba agsi. Serigne Touba Xaadim Rasul nee na bu keroogee bu sama tur agsee soo xamee ne woo nañ ma ba ma jug taxaw. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo naan ñokkee jug taxaw daal ni jëmm ji nag balaa mooy ràmm lu toll ni rëmmkat yi fi jotoon a jaar tàmbalee ko ci Ababacar ba ci ñi mujj lu toll noonu am na ko ci ay rëmmkat wala lu ko ëpp maanaam lu toll ni ñu rëmmkat yi fi jaaroon moom am na ko ci ay rëmmkat moom balaa moo rëmm na ay rëmmkatam ñëw maanaam ñi nga xam ne ay taalibeem lañ yoo xam ne ñoom dañoo war a ràmm nañu ñëw. su boobaa sama nit maanaam niti sëriñ bi danañu tàmbali di ràmm ba jaaxal ñëpp ñu taxawoon di ay yonantu ak i soodaaw ak saalixiina yi malaaka yi ñëpp jaaxle ba ku dul yàlla ak yonantu bi ñoom képp ñoo dul jaaxle ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi daan liggéeyal ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo xam sëriñ bi ñoom rek ñoo dul jaaxle mooy yàlla ak yonantu bi waaye ku dul ñoom da nga jaaxle ci nitu sëriñ Tuubaa yi dañuy ràmmoo. waaye su boobaa itam yonantu yi fi jiite woon ak soodaaw yi ak saaba yu baax yi
ñu ci bari danañu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kii mooy kan, jëmm ji moom ana moom mooy kan. su boobaa nag Sëriñ Tuubaa nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taxaw nag mel ni ab géwal ci wetam, mel ni ab géwalam di ko tagg naan kii soo ko xamul moom mooy xaadimu rasulu, kii moo demoon Gabon dem Mayomba, kii moo bawoon lépp des ak man képp di ma liggéeyal, kii moo sacrifié woon njabootam ak dundam ak léppam ngir liggéeyal ma, kii moo am cofeel ak mbëggeel ci man goo xam ne kenn amu ko, kii moo jël xalimaam bind ba jeexal daa yépp ak xët yépp ngir tagg ma, kii moo ma teg fu ma kenn tegul, kii moo ma yegg fu ma kenn yeggul. su boobaa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dana siggi lool moom aw nitam ci garaat bu rëy ci kanam sunu borom tabaaraka wa taala. waaye sëriñ bi itam daal di digal taalibe yi su boobaa na fekk taalibe bu nekk jubal tegu ci yoonu siraatal mustaqiim, lépp loo xam ne lu ma digle la mu nekk ca, waaye lépp lu may tere mu bàyyi ko, ndax su defut loolu it du ma am ci lu may joggi ngir man koo ràmm. te su boobaa itam yow murit bi war ngaa góorgóorlu ci sëriñ bi ci ay ndigalam ak ay tereem ba bokk ca sax ña nga xam ne ñooy ràmm, nga xam ne yow sa jëmi bopp doo nekk ku ñuy ràmm, waaye yow da ngay bokk ci ñay ràmm. loolu nag liggéey ak góorgóorlu moo ko may ab murit. kon baatu murit yomb na, waaye nekkul ne da ngay taxaw rek naan man murit laa, waaye la sëñ bi digle nekkoo ca, la mu tere itam bàyyiwoo ko. ci noonu nag murit yëpp daal di dolleeku ànd ak yéemu, ñii mu def leen ay jëll, ñii jug di yuuxu, ku ci nekk ak na la wax jooju dikkee. waaye ci jotaay bu kemtaane boobu bi mu jeexee noonu la sëñ bi wéyalee am nekkinam foofu ca Sarsara ca daara jooja. ca Sarsara googu itam fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee wirdu Maaxuus. te histoire bi nii la demee. jamono yi nga xamee ne sëriñ bi dafa nekk Daaru Marnaan lu jiitu muy dem gànnaar, balaa muy dem gànnaar jamono yi nga xamee ne dafa nekkoon Daaru Marnaan te fekk jóge na ci géej gi ba noppi, liggéey boobu matoon na. jamono yooyu dafa am benn marax, maanaam benn timis boo xam ne sëñ bi dafa woolu taalibe yi ba yu ñëw ñenn ci ñoom mu liggéey loo leen, gas loo leen lu tollook juróom-ñaar ci ay xasab, maanaam ci ay mètre. ñu gasal ko ci soowu këram ci ginnaaw kër gi ab kàmb gu yaatu gu gudd. biñ ko gasee sëriñ bi ci boppam daal di jël gaal yi nga xam ne moo defoon xasida yi mu bindee woon ci géej gi, mu nekk juróom-ñaari gaal, sëriñ bi daal di koy suul foofu. bi mu ko suulee ci marax gi, bi ñu xëyee ci ëllëg sa ci yor-yor bi kër gi daal di tàkk bu yéeme ba def dóom, ci noonu nag la rakkam ji nga xam ne mooy maam Cerno borom daaru radiyallahu anhu daal di koy joxoñ këram gi, maanaam daal di koy jox kër gi nga xam ne moom la amoon foofu ca Daaru Marnaan. sëñ bi daal di fay tuxu. maam Cerno daal di koy ñeewante lool, daal di ne ko man de liggéey bi rek ci laa am tiitaange. sëñ bi ne ko jarul ngay tiit ci liggéey bi sunu borom làq na ko foo xam ne yàq du fa àgg. ginnaaw jotaay boobu nag bi sëriñ bi nekkee Sarsara, ginnaaw nettali boobu nga xam ne ma nga xewoon Daaru Marnaan, ab nettali ab leeral la ci rek. waaye bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na fi nga xam ne moom mooy Murtani ca Sarsara, nekk na fa comme ni ñu ko nettalee ci sunu fi ñu toll. ci atum ñaareel bi ci sëñ bi woowee ci taalibe yi lu tollook fanweeri taalibe ak ñett. wax nañ ne taalibe yi am na kenn ku ñuy wax sëriñ Omar Gueye ku ca bokkoon, ak ñeneen tur yoo xam ne buñ ko limee mën na am njuumte. waaye fanweeri taalibe ak ñett yooyu la sëñ bi yebal ngir ñu dellu Touba ca Daaru Marnaan. bu ñu demee fa sëñ bi suuloon gaal ga ñu dem sulli ko andil ko foofu ca Sarsara, ginnaaw boo xamee ne am na ci ndigal. noonu nag sëñ bi daal di leen jox lu tollook ñetti mbàjj yu mag, mooy leen gaal yooyu na ngeen fexe na ngeen koy yennoo ba na ngeen koy àndee bu mu laal suuf. su demee ba nga xamee ne mënta ñàkk laal suuf ngir ngeen noppalu, na ngeen lal ñetti mbàjj yi teg ci gaal yi. noonu la murit yooyu daal di jubalee seenu yoon ngir dem Sénégal, dem fa nga xam ne moom mooy Touba ngir dem sulli gaal yooyu andil ko sëriñ bi. ci noonu nag la murit yooyu ñëw fa nga xam ne mooy Touba Daaru Marnaan. bi nga xam ne dox nañ lu sori jugee fa nga xam ne mooy gànnaar ñëw ba foofu, bi ñu agsee murit yooyu ci ndigalu sëñ bi ñu daal di sulli gaal yi. noonu ñu daal di koy yennu di ko ayalantoo, maanaam di ko awante, bu ki yenn ba sonn jox ki ci des. noonu la ñu dox ba àgg fa nga xam ne mooy Ndar, ñu jéggi gaal jaar fa ñu war a jaar ba agsi fa nga xam ne mooy Murtani ca Sarsara. bi nga xamee ne ñoom andi nañ gaal yooyu ni leen ko sëñ bi waxee ñu defee ko noonu, sëriñ bi daal di digal murit ñu defal ko am mbaar ci ginnaaw këram. mu digal ku ñuy wax sëriñ Amsatu Jaxate bokkoon ci mag ñi radiyallahu anhu, mu daal di koy digal ngir mu dem ca mbaar moom mu toog fa di ko liggéeyal. liggéey bi nag mooy téere yi nga xam ne moom moo nekkoon ci gaal yi sëñ bi daf koy sotti, daf koy bindulu.
li nga xam ne moom la bindoon ci téere yi nga xam ne moom la bindoon ca géej ga bu mu ci génnee da koy jox sëñ Amsatu ngir mu sottil ko ci kayit. sëñ Amsatu nekk ca liggéey boobu ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi ma nga ca. sëriñ bi saa boo xamee ne julli nañ fajar sëñ Amsatu dem toog ca mbaar ma commencé di sotti li nga xam ne ab jukki la te sëriñ bi jox ko mu war koo sotti. boo xamee ne tusubaar jot na sëriñ bi bu génnee ci néegam balaa dem ci jàkka ja day jaar ci mbaar mi su fa jaaree sëñ Amsatu jox ko jukki bi nga xam ne moom la bind mooy bu bees bi. sëñ bi jël li nga xam ne nag mooy bindu boppam bi nga xam ne moom lañu sotti daal di koy copier daal di jël bindum boppam bi nga xam ne moo ko bindoon daal di jël ab leket def ko ci xooj ko ci ndox ba noppi daal di koy naan. noonu la ko sëñ bi doon doxalee sëñ Amsatu nee na sëñ bi bu ko daan naan sax daaw ko ci jox waaye léeg-léeg itam mu may ko ci as tuut mu barkeelu ci. noonu nag la sëñ bi nekkee woon ci liggéey boobu. ci noonu nag benn bis sëriñ bi daal di fekk sëñ Amsatu ca mbaar ma ne ko tey nag ni ma ñëwee dafa wutee ak ni ma daan ñëwee ndax tey dama dikk ngir ngeen ñaanal ma ci dig boo xam ne sunu borom daf ma koo dig muy lu rëy loo xam ne lu am solo la loo xam ne sunu borom daf ma koo dig ma bëgg ngeen ñaanal ma ci. sëñ Amsatu daal di ne ko man de su ma lay ñaanal sax damaa xamul lan laa la war a ñaanal waaye lépp loo xam ne wax nga ma ko dey danaa ko bu dee ci baatin danaa la ko ñaanal. noonu la mag ñi ñaanalee sëriñ bi ci bëgg-bëggam boobu bëgg-bëgg bi nag sëriñ bi waxu leen mooy lan waaye dafa xëy benn bis sëriñ bi di génn ci këram tolloog benn garab goo xam ne ñenn ñi nee nañ garab bu sump la ñenn ñi ne déem ak nu ñu ko mën a woowee rek waaye garab gu am ay dégg la. foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy feeñu bu leer boo xam ne dikkeewu ko ci gént dikkeewu ko ci xaal dikkeewu ko ci leer waaye dikkeewu ko ci ay nelaw daf koo dikkee dikkin wu leer jàkkaarloog moom jaaran ci jëmm mu koy gis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy sax loolu nga xam ne moom mooy wird maaxuus di ko waxal araf par araf sëriñ bi di ko jàpp ba ni nga ko mokkalee. noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee wird maaxuus ci nu leer loolu nag def sëriñ bi ab aal bi sëriñ bi noppee ci aal boobu daal di ñëw ci kër gi ci gaawantu bi mu ñëwee daal di woo benn naar boo xam ne moo ngi tuddoon Muhammadul Moustapha ibnu Usmaan al Arabi noonu la naar boobu tuddoon nekkoon ab sërif. sëriñ bi daal di ne ko yow de sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma léegi jox na ma mbir moo xam ne itam dafa ma koo déey waaye yow laa koy njëkk a wax. sëriñ bi daal di koy wax wirdu maaxuus boobu ci noonu itam la ko sëriñ bi bindee ñenn ñi nee nañ naar bi moo ko bind ñenn ñi sëriñ bi moo ko bind waaye bi nga xamee ne bind nañ wirdu woowu sëriñ bi daal di ñëw fekk sëriñ Amsatu ci mbaar mi daal di koy wan noonu la sëriñ bi jotee wirdu maaxuus foofu ca Sarsara noonu itam la xew-xew wirdu maaxuus boobu demee woon. ginnaaw xew-xew boobu amaat na beneen xew-xew boo xam ne xew na foofu ca Sarsara comme nañ leen ko nettali woon nag ci épisode yu njëkk ya defe naa épisode 2 wala 3 la war a doon ñu ngi leen ci nettali sëriñ bi ci ndawam xam-xam ni mu ko ñoree woon bi nga xamee ne topp na aw yoon jëm ci yoonu boroomam téere yi nga xam ne daf daan boole nit ki ak boroomam téere yi nga xam ne daf daan yéegal nit ki ci boroomam téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko mokkaloon ci bi nga xamee ne doon na dox aw yoonam di jëm ci boroomam téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko mokkaloon. amoon ci téere yooyu bu tuddoon almuwaahibul laduniya min Qassalaani téere boobu nag sëriñ bi bokkoon na ci téere yi mokkaloon waaye bi nga xamee ne sëriñ bi toog na ba mu yàgg mu koy tarilu maanaam di ko tari ci xelam di xool ba xam na mu ko mokkale woon soppeeku na wala déet waaye bi ko sëriñ bi taree gis na ni mu ko mokkale woon dara soppeeku wu ci maanaam juumu ci benn araf waaye sëriñ bi am xemmeemteef ci téere boobu ngir xool ko ngir yër ko waaye bi mu ko xoolee ci ay téereem xool ko wër ko ci bagaasam ci ay téereem gisu ko maanaam téere boobu daal di koy réer ci ay téereem noonu nag sëriñ bi daal di woolu ci mag ñi ku tuddoon sëriñ Ibrahima Dior Amar moom sëriñ Ibrahima Dior Amar moom bi ko sëriñ bi wooloo daal di ne ko man de dafa am téere boo xam ne dafa doon wax dafay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tolluwaayam ci zahir ak baatin ak màggaayam téere boobu nag dama ci am xemmeemteef lool donte mokkal naa ko waaye dama ko bëgg gis maanaam dama ko wër ci samay téere ba sonn gisuma ko bëgg nag nga wuutal ma ko digal ko nag ne ko na nga wër ci Mauritanie gépp fépp foo xam ne jàpp nga ne boo fa demee di ko gis nga wut ko soo demee ba gisoo ko Mauritanie nag nga jàll Ndar boo jàllee ba Ndar nag wër ko ba sonn gisoo ko su boobaa digal naa la nga wàññeekuwaat nga ñibbisiwaat. noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu jëlee aw yoonam daal di gaawantu def li ko sëriñ bi wax dem gànnaar di wër na ba jeexal fi ñu jaayee téere yépp gisul téere boobu wër na itam ci borom xam-xam yu bari gisul téere boobu noonu nag mu daal di wëy dem fa nga xam ne mooy Ndar bi mu demee Ndar
coono yu mu dajoon gànnaar daj na yu ko raw biir Ndar ngir wër ko bi mu ko wëree ba sonn gisu ko mu daal di jëfee ndigal li ko sëriñ bi wax na di wàññeeku bi muy wàññeeku nag ba tolloog dëkk bi ñuy wax Jarraar daal di jaar ci kër benn wëllëre baayam maanaam benn doomu wëllëre baayam bu ñuy wax Ahmad Buddin bun Mohamed Hafiz bu ñuy wax Ahmad Buddin di doomu Mohamed Hafiz foofu la sëriñ Ibrahima Dior Amar jaar ci noonu nag la ko sëriñ Ibrahima Dior defee comme ni ko sëriñ bi santee noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu daal di wër téere bi wër ko ca gànnaar wër na ko ay bis yu takku waaye mënta gis téere bi noonu la jàllee fa nga xam ne mooy ca Ndar mu wër ko fa itam diir bu yàgg mënta gis téere bi gisu ko fenn ci jaaykati téere yi mu amoon ci jaaxle lool nag ba noonu nit mu daal di wàññeeku ba muy wàññeeku mu jaar ci dëkk bu ñuy wax Jarraar ndax Jarraar boobu dafa nekkoon ci yoon wi boo jugee fi nga xam ne mooy Ndar di jëm Mauritanie kon mënu woon ñàkk mu jaar fa ba mu fa jaaree nag noonu mu daal di ne comme jaar naa ci dëkk bi te am naa fi wëllëre woo xam ne baayam ak sama baay ñoo daan ànd ay xarit lañu woon mooy kër Mohamed Hafiz boobu nekkoon boroom xam-xam sëñ Ibrahima Dior Amar boobu baayam dafa daan ñëw ci kër googu di ànd ak moom te boobu moo ngi nekk xale moom sëñ Ibrahima Dior Amar bu fi baayam Musaa na ñëw ànd ak moom dafa daan fekk moom moroomam boo xam ne moo ngi tudd Mohamed Buddin nekk doomi Mohamed Hafiz ñoom ñaar ñu nekk ay morom daan ànd di waxtaan ni seen bàyyi xaritoo ñoom it noonu lañu nekkee ay xarit bi ñu nekkee xale taxoon nag moom sëñ Ibrahima Dior Amar mu ne naa fa jaar kon ziyaare ko comme maa ngi wàññeeku ba mu fa jaaree fekk bàyyi sëñ Ibrahima Dior Amar moom nelaw na bu yàgg ki nga xam ne itam mooy Mohamed Hafiz moom it nelaw na nga xam ne ñoom tout tànk yooyu ñoo fi des léegi nekk ay mag mu jaar fi ngir ziyaare ko ba mu fa jaaree mu fekk ki nga xam ne mooy Mohamed Buddin ca kër ga mu teral ko dalal ko ñu toog di waxtaan wax nañ ne ci biiru seen waxtaan boobu ci la ko sëriñ Ibrahima Dior Amar xamalee ne ko man de dafa am téere boo xam ne ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ma ko yónni woon ngir mu wutal ko téere boobu nag wër naa ko Ndar gépp awuma ko lu jiitu wër naa ko Mauritanie awuma ko fa ma wër ko Ndar awuma ko moo tax ma ne naa su ma jàddee fii naa la ko waxaale ba xam yoroo ko ba fa jàddee nag ngir ziyaara la ko woon ngir ziyaara ko moo ko taxoon a jóg waaye moom sëriñ Ibrahima Dior Amar dafa sàkku ci xaritam boobu mu xoolal ko téere boobu noonu itam sunu borom daal di ci def mbir mu yéeme nag ndax moom Mohamed Buddin moomu dafa daal di jug fa saasa di wër ay téereem ubbi téere baayam ak téere mi di wër di xool ba gis téere boobu nga xam ne moom la sëñ Ibrahima Dior Amar doon wër ko Mauritanie ba mu jeex wër ko Ndar gisu ko yàlla dogal ci tawfeexu sunu borom Mohamed Buddin moomu daal di koy jox. bi nga xamee ne moom Mohamed Buddin moomu am na téere bi ginnaaw bu mu toogee xalaat ba xalaat ne téere bi war na ko am mu jóg daal di koy wër ba gis ko jox ko xaritam boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar moom Mohamed Buddin nag dafa ñëw andi téere bi jox ko sëriñ Ibrahima Dior Amar ne ko nag am téere bi nga xam ne nag yaa ngi ko doon wër boobu ba léegi moo ngi nii man am naa ko waaye nag nang ma ko joxal sëriñ bi nga ne ko def naa ko àddiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te itam am na loo xam ne bëgg naa ko bu yàgg ba léegi te mënuma ko am mu jafe ma lool te loolu su ma xamal na ma ne ma mën naa ko am ci sëriñ bi mooy dama bëgg mu nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu te bu ma leen nuyulee ñoom ñaar ba noppi mu yónnewaat ma nuyoo bu jóge maanaam tontu bu jógee ci ñoom te tontu bi nag bu mu nekk tontu kese loolu nag la Mohamed Buddin moomu daal di wax xaritam boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu jottali ko sëriñ bi ci noonu nag la ñu tàqalikoo ñoom ñaar moom sëriñ Ibrahima Dior Amar ak xaritam boobu di Mohamed Buddin mu gunge ko mu daal di dellu ca Sarsara wax nañ ne moom Mohamed Buddin moomu li taxoon mu wax loolu ci sëriñ bi mooy moom dafa nekkoon nitu yàlla koo xam ne dafa doon jaamu yàlla ba àgg ci benn niveau bu kawe àgg ci étape boo xam ne étape bu sari la wax nañ ne dafa àggoon ci étape boo xam ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis Cheikh Ahmad Tidiane yi loolu moo ko jafe woon ndax loolu pour nga am ko faw nga am darajatul mushahada te darajatul mushahada googu faw am ku ponkal ku kawe koo xam ne moo la fay mën a àggale ba nga mën a jànnoog jëmm yooyu gis leen ndax moom Ahmad Buddin dafa bokkoon ci tarixa Tidiane yi
loolu nag taxoon na moom Ahmad Budin moomu mu bëggoon a àgg ci daraja jooju waaye bi nga xamee ne xam na ne sëriñ bi mën na ko faa àggali taxoon bi occasion boobu ñëwee ci moom maanaam sëriñ Ibrahima Dior Amar ñëw ca këram wut fa téere boo xam ne sëriñ bi moo ko yittewoo moom ci boppam daal di ko yónni mu wër ko fu sore wër ko ci ay dëkk mënu ko am moom ki nga xam ne mooy Ahmad Budin mu am ko ba noppi jox ko ci ak mbégte ak kontaan yaakaar ne nag dina ci mën a jaaree am daraja jooju ci noonu nag la sàkkoo loolu ci xaritam boobu di ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu jottali ko sëriñ bi loolu. wax nañ ne moom sëriñ Ibrahima Dior Amar bi mu agsee Sarsara dox bu sori ndax diggante bi wax nañ ne diggante Sarsara ak fa nga xam ne mooy Jarraar ca dëkk boobu daanaka bu matul 99 kilomètres daanaka mat na 100 kilomètres maanaam téeméeri kilomètres ndax sori gu mu sori. ba mu agsee moom ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar dafa fekk sëriñ bi mel ni ku koy xaar mel ni ku ko doon négandiku mu nekkoon nag lu yéeme ba mu ñëwee ba jox ko téere bi ba wax ko li nga xam ne moom la ko Ahmad Budin yónni ci moom sëriñ bi dafa daal di génne ab leetar fa mu toogoon fa saasa leetar boo xam ne dañ koo bind ba kaske ko mu jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar ne ko tontu laa ngi noonu dellul ca ka nga xam ne mooy Mouhamad Budin daal di dellu nga yëbbal ko leetar boobu. ci noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar delloo ngir yëbbal ko leetar bi mu nekkoon mbir mu yéeme. leetar boobu nag boo demee ci téere bu ñuy wax Irwaa'u Nadim muy téereb sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la ko fay fekk ñu bind ko fa wax li nga xam ne moom la sëriñ bi moo nekkoon ci leetar bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon sëriñ Ibrahima Dior Amar mu war a dem ca ka nga xam ne mooy Mouhamad Budin te leetar bi boo ko tekkee ci wolof mooy sëriñ bi ginnaaw bu mu waxee bismillahi rahmaani rahim ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Mouhamad Budin askan wi nga xam ne ci la bokk muy askan alawiyin moom ña ca nekk góor ak ña ca nekk jigéen mboolem askan wi yëpp moo ngi leen di seereel ak bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen ne ko jottali na la ab nuyoo bu jógee ci moom dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay na ko nuyoo bi te loolu moo ngi ci mbind moom mu ko jox mu xamal ko itam ne ko jottali naa la ab nuyoo bu jëm ca Cheikh Ahmad Tidiane te Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane moom itam fay na la nuyoo bi te loolu moo ngi ànd ak mbind moom nga xam ne moom la jox mu ne ko na nga xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral na la teraanga ju toll ni da sa baay faatuwaale woon bi sa baay di faatu teraanga ja mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne bis ni tey am nga ko te itam ñaan naa yàlla sunu borom ak ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dolli sa baay njéggal dolli ko barke ak yërmande fa mu nekk te itam ñaan naa yow mi nga xam ne yaay doomam di dund sunu borom dolli la tawféex dolli la barke. mu ne ko na nga xam ne itam Cheikh Ahmad Tidiane nee na xëcc na la ci boppam ba nga sës ci moom rëkk te itam jox na la wirdu woowu nga xam ne mooy wirdu Tidiane ba nga xam ne képp koo xam ne jëlee na wirdu bi ci yow day mel ni man Cheikh Ahmad Tidiane maa la ko jox képp koo xam ne itam jox nga ko wirdu bi mu yor ko ba mu yàgg mu jékki-jékki mere la daal di bàyyi wirdu bi bàyyi ko ci yow dem wut ko ci keneen na ko wóor ne dootu ko am ba faw ndax ku ko amee ci yow rek day mel ni man maa ko jox. ba noppi ci biir mbind mi Cheikh Ahmad Tidiane ne ko képp koo xam ne jàpp na wirdu wi ci yow jox nga ko wirdu Tidiane mu téye ko téye bu dëgër ba faatu fekk si ma fii su boobaa dinaa ko dugal ci biir kaaraange ñi nga xam ne wirdu Tidiane lañu topp ba texe fekk si ma fii ma ànd ak ñoom dugg biir aljana radiyallahu anhu. ci noonu nag la leetar bi demee Cheikh Ahmad Tidiane daal di koy wax ci leetar bi ne ko maa ngi lay seeral ci mboolem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi ak mboolem mbindeef yépp ne mbind mii man Cheikh Ahmad Tidiane maa ko bind te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma koy sàmm di ko bind jaarut ci loxoy kenn ci sama loxoy bopp la mbind mii laa la bind yow Mouhamad Budin muy mbind mu wér boo xam ne man maa ko bind caché ko mu nekk nag kemtaan gu rëy goo xam ne kemtaan mënu ko weesu xel mënu koo daj ndax diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul diggante bu soree la ndax fekkante wu ñu jamono daanaka ay at dox na seen diggante kon bu leetar bi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane jaar ci Cheikhul Khadim Rasoul war a dem ca ka nga xam ne mooy taalibeem boobu di Mouhamad Budin war na nekk lu yéeme. ci noonu nag la ñu jëlee leetar boobu ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Dior Amar ma andi woon leetar bu njëkk ba
moom la sëriñ bi joxaat leetar bi nga xam ne mooy tontu wi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane yi muy leetar boo xam ne ci moom la jógee mu war a dem ca Jaraar ngir yëbbul ko Mouhamad Boudin. bi mu ko yëbbulee ki nga xam ne mooy Ahmad Boudin daal di ko jox leetar bi moom Ahmad Boudin ba mu ubbee leetar bi ba liir ko ba noppi mooy leetar bii ma doon leeral léegi ki nga xam ne mooy Ahmad Boudin dafa daal di melokaanam dafa daal di soppeeku maanaam dafa mel ni daal ku amuk jëll ku daanu jëll nekk ci xaal bu yéeme jëmmam daal di soppeeku mel ni daal nekkatul moom keneen la. wax nañ ne ci melokaan boobu ak xaal boobu ci la sax ba ne mu génnee àdduna radiyallahu anhu moom Mouhamad Boudin nag noonu la nekkee ci xaal boobu ak état boobu ànd ak mbégte mu rëy ak kontaan ndax li ma bëggoon lépp am na ko. ci noonu nag bi nga xamee ne jotaay boobu jeex na ba sëriñ Ibrahima Dior Amar dellu bu ñu doxalaatee ab diir bu gàtt ci la Ahmad Boudin daal di génn àdduna dem ci boroomam. moom Ahmad Boudin bi muy génn àdduna mooy fekk sëriñ bi ca Sarsara wax nañ sëriñ bi boobu dafa julli gee ba noppi daal di woo lenn ci mbooloo lenn ci magi murid ya fa nekkoon mu woo lenn ci ñoom ngir yónni leen. bi mu leen woowee ci waxtu woowu nga xam ne julli nañu gee ba noppi mu waxtu guddi sëriñ bi ne leen damaa bëgg ngeen demal ma ca Jaraar ndax ki nga xam ne mooy Ahmad Boudin fi may wax ak yéen moo ngi ci sukuraat war a dem ci boroomam maanaam moo ngi wàcc liggéey. bu ngeen demee taawam ba fa nekk ngeen jaaleel ma ko bu ngeen ma ko jaaleelee daal di koy jox ab xasida boo xam ne moo ngi ci bind ay bayit ne ko na ngeen ma ko joxal bayit yooyu bu ngeen ma ko jaaleelee ba noppi na ngeen ma ko joxal bayit yooyu. wax nañ ne sëriñ bi daf leen daal di jox wàccuwaay bu jekk maanaam jox leen ay waruwaay yu gaaw ne leen nag waruwaay yi laa bëgg ngeen war ci ngeen gaaw balaa fajar gi di xar ngeen àgg Jaraar te lu yéeme nag ndax diggante Jaraar ak Sarsara dafa sori. information bu mën a indil sëriñ bi wax ko faatug Mouhamad Boudin lu yéeme lay doon loolu itam di wane itam tolluwaay sëriñ bi ak boromam. ci noonu itam sëriñ bi ne na ngeen gaawantu balaa fajar gi xar ngeen àgg Jaraar bu ngeen àggee ngeen joxal ma taawam ba fa nekk yóbbante yi nga xam ne moom laa leen jox. te itam bu ngeen yéexee nag ba fajar gi xar te àggu leen na ngeen xam ne ndaw dina jógee ci moom ñëw ci man moom dina yebal ndaw yu ñëw ci man te loolu laay bañ. moo tax bu ngeen teelee àgg rek moom du yebal ndaw su boobaa di ngeen mën a matal li nga xam ne mooy yónni bi ma leen yónni. te leetar boobu sëriñ bi joxoon leen moo ngi ca bind ay bayit ginnaaw bu mu ko jaalee moo ngi ca bind ay bayit te bayit yi mooy laqad jaa rawhul qudusi wa huwa al mufarriju bi jundin azimin hayna ahmada yuxriju. mu ne rawhul qudusi te mooy Seydina Jibril moo ngi ànd ak waa ahlu Badar di ma yëgal faatu ki nga xam ne mooy Mouhamad Boudin. jamono bi nga xamee ne moom mooy feeñu di ma wax loolu boobu Ahmad Boudin moo ngi wàcc liggéey. mu teg ca ne li ahmada xindallaahi maa kaana yartaji loxoo baana xayrul baabaxoo laysa yartaju. mu ne maa ngi leen di seeral ne Ahmadu Boudin moomu de la mu bëggoon digganteem ak boromam lépp bis ni ki tey am na ko te itam aw yiw feeñu na ko koo xam ne ubbil na ko bunt boo xam ne dootul tëju ba faw. mu teg ca ne jasallaahu man ahtal xadiman la si loxoo minallaahi xayrun joodohoo waxuwa antaju. mu ne maa ngi ñaan sunu boroom mu dolli ay yiw ka nga xam ne moo joxoon Ahmadul Xadim moom Sëriñ Tuubaa ki nga xam ne moo ko joxoon téere boobu mu soxla woon nee na yàlla na ko sunu boroom dolli ci yiw loo xam ne bu ko jotee dootul soxlaat ci dara. mu teg ca ne minallaahi rabbil arsi ab xiim waaxiban li muhdin biha wa huwa shahidun mutawaju. mu ne yow sunu borom yow mi nga xam ne yaay borom aras maa ngi lay ñaan nga dolli ay may jaam ba nga xam ne moo ma aaloon téere boobu te muy muwaahibu la duniya te itam nga ndëppal aljana te bu ngeen xamul kooku mooy kan kooku mooy jaam bi nga xam ne sunu borom ndëpp na ko ndëppal aljana. mu teg ca ne loxoo baana fi uxra wa kawni xadima man loxoo sabqu wa taxdiimu wa huwa musawiju. mu ne bis ni ki tey day nit ñi nga xam ne ñooy mbindeefi yàlla yi ñoom ñooy am kumpa ci moom waaye Ahmadu Boudin moom fa mu nekk xam na ne moom mooy xadimu rasulullah. mu teg ca ni maba sayidu saadaati cheykhan muqaddaman bi taqdimi cheykhan wirdoho wa huwa manhaju. mu ne ki nga xam ne moom la ab sangam di Cheikh Ahmad Tidiane def mu nekk sayida saadaati moom day dem na te Cheikh Ahmad Tidiane moomu mooy ki nga xam ne wirdaam woo ku sa jàpp danga am texeeg tey ak texeeg ëllëg. noonu la ku tedd ki Cheikhul Xadim dal di wéyale mbindam moomu
ci xasida yu tedd yooyu nga xam ne moom la bind ci jëmm ju tedd jooju di Ahmad Budin bi nga xamee ne bind na xasida yi ak bay jee ca topp ba muy jeex mu cay ñaanal ka nga xam ne mooy doomam bi nga xam ne moo ko wuutu di ko ñaanal toogaay bi nekk toogaayu jàmm ak jekk te itam xéewal yi baayam yoroon suñu borom sotti ko bi xasida bi agsee nag ba nga xam ne ndaw yooyu Sëriñ Tuubaa yebal ba ñuy agsi wax nañ ne ña ngay agsi waxtu fajar wi nga xam ne moom la leen sëriñ boo xoon na ngeen fa agsi wax nañ ne ba ñuy agsi itam doomu Mouhamad Budin bi nga xam ne moom mooy ab taawam bi nga xamee ne ndaw yi sëriñ bi agsi nañ ñoo ngi ko fekk mu mel noonu ni ku doon waaj ngir def dara am na lu mu doon bëgg a def ci noonu nag bi nga xamee ne ndaw yi agsi nañ mu daal di nuyuwante ak ñoom laal leen yéenay ñan ñu ne ko ñun de ay ndaw yi sëriñ bi Sëriñ Tuubaa moo ñu yebal ñu jógee fa nga xam ne mooy gànnaar daal di ñëw fii mu ne leen gànnaar ngeen jógee Sarsara ñu ne ko waaw mu daal di yéemu lool nag daal di tudd yàlla daal di yegg suuf ci noonu mu ne man de am naa yéemu lool am naa yéemu ci sama baay am yéemu itam ci Sëriñ Tuubaa ndax yéemu gi ma am ci sama baay mooy sama baay ni mu màggee ak daraja ji mu am ci boromam foogoon naa ne toll na foo xam ne du wéeru ci kenn benn nitu yàlla du wéeru ci moom rawatina nag nit ku ñuul leneen li itam mooy sama baay bi mi faatoo daf ne ma su ma faatoo ni ma tëddee noonu bu ma wëlbati su dee ndeyjoor laa tëddee bu ma wëlbati jëmee ma càmmeñ su dee damaa jaaxaan bu ma wëlbati dëpp ma maanaam ni ma tëddee daal position boobu bu ko changé benn yoon lu dul da ngaa yónnee ci ndaw yëgal sëriñ bi sama faatu ba mu jox la ndigal lu mu la jox rek nga jëfee ko mu ne loolu daal jaaxaloon na ma lool ci sama baay ba maa ngi nii sax doon waaj pour yónnee ndaw beneen bi itam mooy sëriñ bi nan la xamee faatu sama baay loolu moo ma jaaxal ci moom te sama baay waxtu wi ngeen wax ne moom ngeen fa jógee la leen yebal waxtu woowu la fekk sama baay di sukuraat noonu nag moom taawu Ahmad Budin boobu daal di yéemu lool nag noonu mu daal di tudd yàlla waaye xew-xew yooyu yëpp leeral na ko kumpa gi doxoon diggante sëriñ bi ak baayam kumpa gépp daal dinay leer ci boppam mu xam tam li nga xam ne moom la sëriñ bi defal baayam loolu nag di xew-xew bi doxoon ci diggante ku tedd ki Cheikhul Khadim ak sang bu baax boobu di Ahmad Budin loolu di xew-xew bi doxoon seen diggante muy benn ci kemtaan yi nga xam ne xew na foofa ca Sarsara mu am itam yeneen kemtaan yoo xam ne itam danañ leen ko andil balaa ñoo jeexal foofu di Sarsara bi nga xamee ne sëriñ bi yónnee na ndaw foofu nga xam ne mooy Jarraar ñu jógee ndaw ya jógee fa nga xam ne moom mooy Sarsara ñëw ca Jarraar ginnaaw boo xamee ne Mouhamad Budin moomu génn àdduna doomam ji nga xam ne moo ko wuutu sëriñ bi yónnee ndaw ci moom ak kemtaan yi ci xew yëpp bi nga xam ne doomu Mouhamad Budin jooju liir na lettre sëriñ bi ak njaaram te lan moo war a wax sëriñ bi ne ko Mouhamad Budin faatu na jamono bi sëriñ bi di yónnee fekk na boobu la papaam di sukuraat kemtaan yooyu yëpp nag dolli na doomu Mouhamad Budin jooju mu xam tolluwaayu sëriñ bi ci boromam bi xew-xew yooyu jàllee am na yeneen xew-xew yoo xam ne xew na foofu ca Sarsara benn ci xew-xew yooyu mooy benn naar boo xam ne mu ngi tuddoon Mouhamed Fall Alxuraan Mouhamedou Fall Alxuraan boobu dafa nekkoon naar dëkk foofu ca gànnaar moom dafa bokkoon ci askan woo xam ne ay boroomi xam-xam lañ ay nitu alxuraan lañ moom Mouhamed Fall nag yàlla nattu ko xam-xamam xelam naqari lool ba am njàngam demeewul noonu xam-xamam tollul fenn maanaam amul dara ci xam-xam alxuraan nag waxi noppi loolu nag nekkoon musiba bu rëy ci moom nekkoon itam naqar bi ko gënoon a naqari ci àddunaam ndax ku ne xam na ne famille yooyu nga xam ne ay nitu alxuraan lañ nitu diina soo ca ñàkkee xam-xam gën caa néew xam-xam boo sàggantuwul soxna sax doo ko am maanaam da ngay nekk ko torox ci ñoom loolu nag indiloon na njàqare xol moom Mouhamed Fall Alxuraan boobu ci noonu nag moom Mouhamed Fall Alxuraan boobu bi mu toggee ab diir nag ba dégg coowal sëriñ bi dégg ñu ne am na sëriñ boo xam ne nit ku ñuul la koo xam ne dafa ñëw ci dëkk bi waaye yàlla may ko lool nag mu nekk borom ijaaba nekk itam ku am ay may ci boromam bi mu déggee loolu Mouhamed Fall daal di gaawantu ngir ñëw ci sëriñ bi wax nañ ne bi muy ñëw ci sëriñ bi dafa ànd ak ñaari nit ñoo xam ne ñoom itam ay yitte la ñu àndi ñaar ñooñu ay naar lañ ñoom itam ay yitte la ñu ànd ci sëriñ bi ñuy ñëw nag ñoom dañoo wax ne nañu dem xooli nit ku ñuul kooku ñuy dégg ñu ne borom xam-xam la borom wilaaya la su fekkee li ñuy wax ci moom dëgg la dinañ ko xam su dee du dëgg dinañ ko xam ndax bu ñu demee suñuy soxla lañ koy wax bu ñu ko fajalee ñu xam ne li muy wax li nit ñi di wax ci moom dëgg la suñu ko fajalul itam ñu xam ne nit ñi dañuy wax rek waaye kooku daanaka xamul dara ci noonu nag la Mouhamed Fall Alxuraan boobu ak ña mu àndal ñëw ci sëriñ bi ñu ñëwee ñu ziyaara sëriñ bi fekk sëriñ bi toog ñu daal di koy ziyaara
jàmbat ko seen ay soxla. ñaar ña mu àndal ñoom wax nañ ne la ñu wax sëriñ bi mooy seen yitte àdduna lañ ko wax, maanaam wàllu wërsëg ak wàllu barke. ki nga xam ne moom Mouhamed Fall Alxuraan moom Mouhamed Fall Alxuraan dafa wax sëriñ bi ne ko man moom li ma bëgg lenn képp la mooy alxuraan ju set laa bëgg, maanaam daal nga may ma alxuraan def alxuraan ci man ma mokkal ko mokkal gu wér a wér. ci noonu nag Mouhamed Fall Alxuraan daal di leeral sëriñ bi ne ko man damaa bokk ci giir goo xam ne ci xeet boo xam ne ñoom nii la ñu mel ci alxuraan, daal di koy leeral lépp ne ko nag koo xam ne bokk na ci ñun te mënul alxuraan daanaka torox na. looloo tax nag mu bëgg nga may ma alxuraan sol ma ko ci may yi la sunu borom may te nga xam ne ñun dañ koy dégg rek. bi nga xamee ne wax na loolu sëriñ bi daal di ne ko te ngaa bëgg li sa morom yi bëgg. bi mu waxee loolu Mouhamed Fall Alxuraan daal di siggi xool sëriñ bi ne ko luy loolu, man wax naa la li ma bëgg nga ne ma te ngaa bëgg li sa morom yi bëgg. sëriñ bi ne ko kon baax na. noonu la ñu demee bi ñu demee nag ñaar ñooñu moom seenu bëgg sëriñ bi daal di leen koy defal leen ko dañu ko bëggee. ki nga xam ne nag mooy Mouhamed Fall Alxuraan moom bi nga xamee ne sëriñ bi wax na ko loolu sëriñ bi wax ko ne ko dinaa la ko defal da koo ne ko waa baax na dinaa la woowaat. bi ñu demee ab diir sëriñ bi daal di koy woowaat daal di koy bamtuwaatal ne ko ana lan mooy sëg bëgg. Mouhamed Fall Alxuraan daal di cay jaaraat sëriñ bi ne ko te ngaa bëgg li sa morom yi nga àndal bëgg. Mouhamed Fall Alxuraan daal di ne ko man loolu rek laa bëgg. wax nañ ne bi ñu demee ba ci ëllëg sa sëñ bi daal di koy wooluwaat ci ginnaaw kër gi bi mu ko wooloo ki nga xam ne mooy Mouhamed Fall Alxuraan sëñ bi daal di koy laaj la mu ko laajoon mu tontu ko la mu ko tontoon. waaye bi mu koy tontu nag moom Mouhamed Fall Alxuraan dafa mer ne ko sëriñ bi yow su fekkente ne li ma bëgg da nga ma koo mënta defal nga wax ma dem moo gën nga téye ma fi yàgg ba noppi nga demoo wax leneen loo xam ne bëgguma ko tamit lii laa bëgg. bi mu waxee loolu sëriñ bi nag sëriñ bi ne ko waa baax na kon mën ngaa dem te négandiku te déglu ma. noonu nag Mouhamed Fall Alxuraan daal di dem daal di toog ngir négandiku sëriñ bi déglu ko. wax nañ ne bi ñu demee ci bis bi ba sëriñ bi julli gee ba noppi dafa daal di yónnee woolu ko. bi mu ñëwee mu daal di ne ko yow yaay Mouhamed Fall Alxuraan mu ne ko waaw sëriñ bi daal di ko dikkal ñu dem daal di koy lëng. bi mu ko lëngee ne ko laxat amara nii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an ulaqiya qur'ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ngir ma sol la alxuraan mu nekk nag lu yéeme. bi mu ko waxee Mouhamed Fall Alxuraan dafa daal di tiit sëriñ bi daal di jàpp ci bopp bi daal di koy gësam daal di koy wax ne ko iqra jàngal. bi mu ko waxee loolu moom Mouhamed Fall Alxuraan dafa tiit waaye fit wi dafa jékki-jékki daal di dal xel mi daal di neex. maanaam moom Mouhamed Fall Alxuraan dafa nekkoon koo xam ne dafa naqari woon xel Faatiha sax mënu ko woon mokkal waaye fa saasa dafa tàmbalee tari moom sax li koy tari loo xam ko muy tari tàmbalee ci Faatiha di tari ci alxuraan di tari ba am ñaar fukki isib maanaam buñ ko xaajoo ñetti xaaj benn xaaj bi tari na ko. bi mu taree ñaar fukki isib nag pare ñàkk tooy xepp daal di tiit commencé nag di pat-pati di lox ndax li nga xam ne tari na ko ci jot na koo tari ci alxuraan yépp daf ko mokkal ci dënnam dafa mel ni dañ ko bind ci dënn bi mu mokkal ko. loolu nag yokk ko mbégte mu rëy ak kontaante boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. ci noonu nag la ko sëriñ bi bàyyee daal dina ko demal nga doon toog. wax nañ ne noonu Mouhamed Fall dem toog waaye moo ngi ñàkk tooy xepp nag li mu jot a tari yépp mu mokkal ko mel ni dañ koo bind ci dënnam. ci ëllëg sa ca waxtu wa sëriñ bi daal di koy woowaat. bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko jotaat naa ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ma sol la alxuraan noonu mu teyaat ci bopp bi Mouhamed Fall gi kontaan lool nag xol bi sedd guyu sëriñ bi gësam ko daal di koy wax iqra. isi bi mu yemoon ñaar fukki isi bi mu jotoon a tari démb moom la tàmbale fa mu yemoon fa la tàmbale mooy inama sabilu tàmbali nag di tari ba amaat yeneen ñaar fukk muy ñeent fukki isib maanaam daal noonu la ko sëriñ bi jàppoo ci diirum ñetti fan mu tari kaamil bi ba mu jeex tàkk. noonu nag la Mouhamed Fall Alxuraan daal di mokkalee alxuraan mokkal gu yéeme mokkal gu jéggi dayoo noonu la Mouhamed Fall Alxuraan mokkalee alxuraan mokkal gu yéeme mokkal gu jéggi dayoo. boole koog nag sëriñ bi sol ko li nga xam ne mooy xam-xamu diina ba nga xam ne xam-xam bi foo ko natt weesu na ko dem na ba fóoree yeeg kaangeeg ñëpp dañ daan ñëw ci moom te gëstu lenn ci xam-xam ci moom Mouhamed Fall Alxuraan ku siiwoon la ci jamono boobu ñu koy dàkkantelee alxuraan ndax mokkal gu mu ko mokkaloon. wax nañ ne wax yu gii doon ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko sol alxuraan façon boobu la ko Seydina Muhammad digalee ku tedd ki Cheikhul Khadim mu defal ko ki nga xam ne mooy naar boobu di Mouhamed Fall Alxuraan. loolu nag nekkoon benn ci kemtaan yi nga xam ne mooy kemtaan ya xewoon foofu ca Sarsara
jamono bi nga xamee ne sëriñ bi ma nga fa. wax nañ ne itam sëriñ bi diir bi nga xamee ne mu ngi koy nekk foofa ca Sarsara toog na ba mu yàgg ba fi amee ab diir toog na ba mu yàgg mu daal di jógee Sarsara dem fa nga xam ne mooy Jarraar ngir ziyaara ji xabru wëllëreem boobu di nitu yàlla boobu di Ahmad Buddi. ginnaaw bu Ahmad Buddi génnee àdduna ba mu dem ab diir sëriñ bi ñëw na Jarraar ànd ak leneen ci mbooloo ngir ziyaara si xabroom bi. la waral sëriñ bi def loolu nag mooy sëriñ bi wax nañ ne bi muy ñëw gànnaar di ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Sidiya bokkoon na ci li ko sunu borom mayoon diggoon ci ay xéewal mooy ne ko demal foofa ca gànnaar am nga ndigalu dem fa. ginnaaw boo xam ne tubaab bi sàkku nañ ko ba jaarale ko Cheikh Sidiya tombeek sëriñ bi am ci ndigalu boromam comme nañ leen ko waxee woon ba ñuy départ sëriñ bi sunu borom daf ko xamal ne ko boo demee foofa ca gànnaar dafa bëri ay waliw yu fa nekk te cër ya nga xam ne moom lañ amee itam cër ya exploité wuñ ko maanaam cër yu mag lañ am te cër yooyu jëfandikoo wuñ ko maanaam bëri na waliw yu nëbbatu yoo xam ne seeni cër ña nga fa te kenn jëfandikoo ko loolu nag la ko sunu borom xamal ne ko boo demee cër yëpp danañ ko dajale jox la ko ci kaw boo nangoo nattu yi nga xam ne moom lañ lay fay teg. noonu nag bokkoon na ca la taxoon sëriñ bi dem ca Jarraar ngir ziyaara xabru waliyu boobu ndax su jógee Jarraar wax nañ ne sëriñ bi bu fa jógee du fa bàyyi dara lépp lu fa nekk ci lu baax rek dana ko buub yóbbaale ko. bi mu ñëwee ca dëkk ba la fa njëkk a fekk mooy teen boo xam ne dafa ràpp teen ba waa dëkk ba daan naane dafa ràpp amatul ndox amatul dara dëkk ba waa Jarraar dañ daan jéggaani ndox di dem di roote ji. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ba fekk fa xew-xew boobu tombeek sëriñ bi ci boppam soxla woon ndox ndax dafa bëggoon a jàpp ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndaloon itam yittewoo woon ndox lool sax ndax lu ñu naan sax amuñu ko. ci noonu nag sëriñ bi daal di laajte ne waaw ndax fii amul teen ñu ne ko ahankaay am na teen de waaye teen bi day daanaka lu jege ay at a ngi nii dafa sakk maanaam amatul ndox nit ñi dañuy dem di jëggaane ndox ndax ndox dafa manqué ci dëkk bi. noonu sëriñ bi daal di tibb suuf daal di koy téye ñaan ci ñaan bu yàgg bi mu ñaanee ci suuf si ba noppi daal di koy jox kenn ci ña fa nekkoon ne ko sotti ko ci biir teen bi. wax nañ ne bi mu ko sottee laataa mi mat juróomi minute maanaam juróomi simili teen bi daal nay bënn ndox mi di ball ba ñu ne ci biti di dégg ndox mi mu nekk ndox moo xam ne dafay fuur di génn nekk it ndox mu neex ndox mu sell. noonu waa dëkk bi yëpp daw ñëw daal di tànq ci ndox mi ku ne di root. noonu la ñu tànqale sëriñ bi ay wagaanam ñi nga xam ne mooy ay ndabam ak i satala yi nga xam ne moom la bëgg a jàppoo waaye sëriñ bi itam loolu nekkit lenn ci kemtaan yi nga xam ne def na ko foofu ca Jarraar ca ndox moomu. wax nañ ne noonu la laajte dëkk bi ne leen dëkk bi nan la tudd ñu ne ko fii moo ngi tudd Jarraar sëriñ bi ne leen tuddul Jarraar dëkk bi Biirul Xayri laa ko tuddee li tax ma tuddee ko Biirul Xayri mooy dafa am wali wu baax wu fi tëdd mooy Cheikh Ahmed Buddi moo tax ma tuddee ko Biirul Xayri. wax nañ ne fasaasa sëñ bi daal di bind ay bayit yoo xam ne ci la sëñ bi di firndelee ne lépp lu nekkoon foofu ca dëkk ba ca lu baax sunu borom jox na ko maanaam daal xéewal yi ko sunu borom jox foofu ca gànnaar dëgg-dëgg xéewal yi li ëpp ci xéewal yi moo ngi ko jox ci jamono bi nga xamee ne moo ngi nekk foofa ca Jarraar ca la sëñ bi bindee bayit yi. teen boobu itam wax nañ ne ndox ma fa nekk ak jëmmi teen ba ma ngay ball nit ñi di ko root ba jamono bii ñuy wax ak yéen te bayit yi nga xam ne moom la fa sëriñ bi bindoon moo nekk nii. xad jaani suulu min rabbi bi takraari laa siyama xinda biihil xayri jarraari. mu ne la ma doon sàkk ci sama borom day am naa ko mu dikk di bari lool nag di bamtoo ko bamtuwaat di may yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. mu ne waaye nag bi nga xamee ne ñëw naa ca Jarraar foofu moom la ma fa dikkal ci may kenn xamul nu mu toll ay may yu bari la ma fa sunu borom may. mu teg ca ne xamdi wa sukuri li rabbi xaadali minanan fi sirri wal jahri maabuban li abraari. mu ne maa ngi sant ak a gërëm ñeel sunu borom mi nga xam ne may na ma xewali biir ak xewali biti ba tax na tey maa ngi xëy doon koo xam ne gaa yu baax ya ma jiitu woon yëpp ñoo ngi may xemmeem di ma bëgg am cofeel ci man. mu teg ca ni lii xaada yum na shihaabil muntaxa maliki wa kaana lii laa yuri nii sarrafu jaari. mu ne bis ni ki tey sunu borom def na ma nekk koo xam ne yor naa barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ak ay saabaam. mu ne itam nekk naa koo xam ne itam yàlla sunu borom musal na ma ci bépp ay woo xam ne day jógee ci ay fujjaar maanaam niki tubaab bi pexe yi ñoon pexe jëm si ci moom bépp ay wunu mel dootul accès ci moom.
noonu la sëriñ bi wéyalee bayit yi ci xasida googu mu doon bind ba ci bayit yu mujj yi mu daldi wax ne loxoo sukóori la daa xurin xadin tasaboo ilaa aliyin bila haadin wa xaraari. mu ne maa ngi sant sunu boroom moom mi nga xam ne def na ma nekk ci biir ay shurafa maanaam ñoo xam ne ci sëtu Seydina Ali lañu bokk nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ay shurafa muy naar yooyu mu nekkoon. mu ne maa ngi sant sunu boroom mi nga xam ne def na ma nekk seen biir ba noppi itam ñoom ñu daal di may bëgg sopp ma it ma bëgg leen sopp leen te kenn ci ñoom waruma te it waruma ci kenn. noonu la sëriñ bi jeexalee bayit yi daal di ñaan. loolu di nekk sëriñ ba ca jaraar muy dëggal rek ne sëriñ bi ca jaraar googu sunu borom defal na ko fa ay may yu rëy ay may yu bari waaye itam ba mu fay jógee bàyyiwu fa dara. wax nañ ne diir ba mu fay nekk it nit ñi bëggoon nañ ko lool fonk nañ ko xam-xamam ak jëfam yu rëy siiw na fa lool ndax benn ci Mohamed Boudin digganteem ak sëriñ bi xissa bu siiw la ci kanamu askan boo yeewoo ci dëkk ba rawatina ñi nga xam ne ñooy famille Mohamed Boudin bi. sëriñ bi nag diir ba mu fa nekk wax nañ ne am na beneen xew-xew bu yéeme bu fa xew ndax kilifa ya fa nekkoon ci wàllu diina di ay borom xam-xam faroo ci ñaari tarixa yu bokkul ñenn ñi bokk ci tarixa tijaaniya ñeneen ñi bokk ci tarixa xaadiriya. dafa amoon ak wuute gu amoon seen diggante ci tawxiid ci benn baatu boobu mooy inna allaha maana bi nga xam ne yàlla sunu borom wax na ko ci alxuraan mooy yàlla moo ngi ànd ak ñun. ñii dañoo gis ne yàlla moo ngi ànd ak ñun mooy dafa ànd ak ñun ci jëmmam ñeneen ñi de déedéet yàlla àndut ak ñun ci jëmmam waaye dafa ànd ak ñun ci meloom. wuute googu amoon na ba indi woon lënt ci diggante ñaari kuréel yooyu ñaari kuréel yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ waaye itam ci ay tarixa yu mag lañu bokk. wax nañ ne nag bi nga xamee ne dégg nañ sëñ bi ak xam-xamam ak may yi ko suñu borom may ci la ñu dajaloo ñaari kuréel yooyu ngir ñëw laaj sëriñ bi mu àtte leen ci ñaari baat yi ba xam lan la leen ci sëriñ bi di àtte mooy inna allaha maana. noonu nag la ñaari kuréel yooyu daal di bindee sëriñ bi ngir laaj ko te ñaari kuréel yooyu ku ci nekk yaa ngi ànd ak borom xam-xam bu mag. kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu tijaani ñoo ngi ànd ak ku ñu wax Ahmed ibnu Kawru ak tijaani. ñi nga xam ne ñoom ñooy xaadir yi ñoom itam ñoo ngi ànd ak ku ñuy wax Aboubacar ibnu Fatal al Qaadiri yi. bi nga xamee nag indi nañ laaj boobu ci sëriñ bi ngir mu war leen tontu sëriñ bi daal di leen tontu yi te tontu yi boo demee ci Minanul Baaxil Xadim da nga ko fay fekk sëriñ bi bind ko fa ñu bind ko ci bindum arab waaye dañ leen koy teggal ci wolof. sëriñ bi ginnaaw bu mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ñaan barke ak xéewal yàlla sotti ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabaam ak ay njabootam ñaan ci barke boobu nga xam ne itam moom la ñaan sunu borom ubbi ci xelub képp koo xam ne yàlla ubbi xelam ubbi dënnam képp koo xam ne liir na mbind moomu ba mu xam ne ànd gi yàlla ànd ak ñun lu dëggu la te it lu wér la ne yàlla sunu borom moo ngi ànd ak ñun te musul dañ mukk di ànd ak ñun te ànd gi mu ànd ak ñun wute na lool ak àndin yu ñu xam ci bi nit di ànd ak moroomam. yàlla ànd gi ñu ànd ak ñun du loo xam ne xel mën na koo xalaat ba daj ko xel mënu koo xalaat ba daj ko ndax àndin wi yàlla ànd ak ñun dafay dëppoo ak jëmmi sunu borom. koo xam ne nag mënoo xam jëmmi sunu borom nii la mel nii la toll ak lii la man ak lii la tële ak fii la yàlla nekk koo xam ne mënoo xam loolu mënuloo xam ànd gi sunu borom ànd ak ñun. jege gi ñu sunu borom jege itam noonu la demee koo xam ne mënuloo xam sunu borom màggaayam ak kattanam ak dooleem ak dayoom ak tiim gi nga xam ne mooy yàlla mu ñu koy tiim te duñu ko gis yàlla féete gi ñuy féete fépp ci taxawaay te mënuñu koo gis noonu lañu sunu borom jegee ci ànd te mënuñu koo xam mënuñu koo gis kon loolu nekk na loo xam ne daal xel mënu koo xalaat. mu ne itam melow yàlla dafa taqoog jëmmam te jëmm yàlla kenn mënu koo xam kenn mënta xam melow yàlla nu mu mel ni nga xam ne noonu lañu tëlee xam noonu lañu tëlee tàqale man mii di wax ak yéen sama jëmm sama ñuulaay bi ma ñuul ak sama jëmm diggante ñuulaay bi jëmm ji li nga xamee ne kenn mënu koo tàqali ne ñuulaay baa ngi nii jëmm jaa ngi nii li nga xamee ne kenn mënut a tàqali loolu mënuñoo tàqali jëmm yàlla ak meloom. te boroom xam-xam yi dañuy wax ne kenn mënul xalaat ba xam nu melo yàlla nu meloom yi mel maanaam yàlla nan la meloom mel li waral loolu nag mooy yàlla sore gi mu ñu sori ci kattan ak doole ak sell ak màgg moo tax mënuñu xam nu melo yàlla mel ku ci xam dara ci melo yàlla rek sunu borom moo la koy misaal ci tolluwaay boo xam ne toll nga ko sa diggante ak moom
ba noppi sëriñ bi daal di ciy teg ne li nga xam ne moom la imaam Muhammad Sanusi radiyallahu anhu wax ci melow yàlla ak jëmmam ci misaal yi nga xam ne moom la ci misaal loolu de lu wér la waaye dafa fekk ne Muhammad Sanusi dafa am tolluwaay bu kawe bu mu toll digganteem ak boroomam te yéen itam ngeen jàpp ne Muhammad Sanusi fa mu waxee tolluwaay ba mu waxee yéen foofu ngeen toll loolu moo tax ngeen juum waaye Muhammad Sanusi li mu wax lu wér la te tolluwaay bu kawe la toll moo tax mu waxee noonu waaye fa mu waxee yéen mënoo leen ko déggee ndax bokku leen tolluwaay fa mu toll bay wax loolu yéen tollu leen fa ba mën a dégg lim wax loolu moo tax ngeen juum ci melaw yàlla sunu boroom ak ànd gi nga xam ne yàlla sunu boroom ànd na ko ak ñun. noonu sëriñ bi teg ci ni képp koo xam ne itam jéem ngaa romb daraja ji nga xam ne sunu boroom moom la jox sa digganteeg moom maanaam loo jéem a romb daraja jooju rek xamal ne alkande moo cay topp maanaam daal fa la sunu boroom jéemal la ca daraja bu ko weesu loo ca jéem a teg rek ngir xam dara ci sunu boroom loolu mën na laa jural alkande. mu ne nag ki nga xam ne mooy Muhammad Sanusi ak Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane ñoom ñaar ñëpp li ñu wax lu wér la lu dëggu la amuñu ak wuute benn yoon. mu ne li fi nekk nag mooy Ahmed ibnu Kawru ak Tidiane ak ki nga xam ne mooy Aboubacar ibnu Fatal al Xaadiriya ñoom ñaar ak seeni mbooloo dañoo amul njumte ndax itam njumte gi mooy ñoom ñaar ñooñu day dañoo nekk ñoo xam ne borom yi xam-xam lañ te itam fi seen xam-xam ak seen daraja toll rek fa la ñu waxee. waaye àgguñ ci darajatul mushahada jàkkaarloog mbir yi nga xam ne mooy atte yi ak yu xereñ yi dëgg-dëgg seen diggante ak seen borom loolu tax mënuñoo xam dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañ bëgg a laaj moom la ñuy laaj mënuñu koo xam dëgg-dëgg. mu ne te itam koo xam ne dem nga ba toll foofu toll fu kawe sa diggante ak sa borom waaye nga umpale li nga xam ne mooy dëgg-dëgg li dox sa diggante ak sa boroom ci kumpa mooy darajatu mushahada bi nga xam ne daf laa war a ñenkil sa diggante ak sa boroom ba kumpa dara dootu ci amu ci foofu nag seytaane mooy dox li nga xam ne mooy jeegoom ngir di dugal ay ñuggu-ñuggu ci sa xel ngir di xool nu muy settantalee sa diggante ak sa boroom ak melo yàlla yi ba tax na boo sàggantuwu sax ñu bari mbooloo mu bari danañ ci yàqule maanaam seytaane dana ci wàññi seenu ngëm. sëñ bi ne loolu nag lu wér la te am na ci seere te seere gi muy seere loolu firndeel googu muy joxe ci loolu mu wax mooy jamono bi muy bind yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi toog ci wetam di ko wax ne ko ki nga xam ne mooy Muhammad Sanusi ak Cheikh Ahmad Tidiane ak imam Ghazali imam Muhammad Ghazali ñoom ñett day amuñu ak wuute benn yoon ñi am wuute gi kay feneen lay jógee foo xam ne seytaane moo fay jaar ngir yàqal leen. mu ne itam koo xam ne nag xam nga jéem ngaa xam sunu borom nan la àndeek ñun mën ngaa yàqule sunu borom daal xamal rek ne moo ngi ànd ak ñun te nga gëm ne sunu borom moo ngi ànd ak ñun waaye bul jéem a xalaat mukk di xool naka la sunu borom ànd ak ñun naka la nekkee ak ñun loolu mën na laa indi réer indi la yàqule wala mu rékki sa ngëm. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi bind na lettre boobu daal di koy yónnee borom xam-xam yooyu ñaari kuréel yooyu ba ñu liiree lettre boobu mbind moomu ñoom ñaari xeet yooyu yëpp dañu daal di yéemu sunu borom daal di nangu gu wér gu amul benn déng-déng xam ne li leen sëriñ bi wax mooy dëgg génn na leen ci kumpa dugal leen ci lu leer loo xam ne dal na seen xel. noonu la ñu nangoo ne nag sëriñ bi amul moroom ci wàllu xam-xam loolu nag nekk lu ñu war a yéemee sëriñ bi ci wàllu xam-xam ndax nag kuy wër xam-xam mu diina ba àgg ca gànnaar fa la fekk baax waaye nit ku ñuul ku jugee fa lay ñëw fekk boroom xam-xam am ak lënt ci mbir moom nit ku ñuul ki ci njàmbaaram ci xam-xamam mu yey leen ci loolu ba teg leen ci yoon loolu nekk na lu yéeme loo xam ne doxoon na ci diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy naar ya nekk foofu ca gànnaar ca dëkk bu ñuy wax Jarraar. bi sëriñ bi nekkee ca dëkk boobu di Jarraar nag ab diir ba mission boo fa doon dox mat mu daal di fay jógee nag ngir dellu fa nga xam ne mooy Sarsara waaye laata mu fay jógee am na gan gu ko fa fekk si gan gu mag ci moom mooy Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya Baba mi nga xam ne moom la àndaloon ñëw fa nga xam ne mooy Murtani ñëw gànnaar moom mi nga xam ne ci loxoom la tubaab yi jaaree ba sëriñ bi ñëw gànnaar ak werante ak juyoo yu amoon seen diggante ñoom ñaar ba Cheikh Sidiya mere woon ko ba ñu tàqali ko woon ñoom ñaar loolu ñoo ngi ko nettali woon ca ba ñuy tàmbali yoonu gànnaar bi.